asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu ñoo ngi leen di nuyu tey ñëwaat ak yéen ci suñu jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen di ci waxtaane aj màkka ak i àtteem. tey nekk suñ fukkeelu jotaay ak ñeent. ci jotaay yi weesu ñoo ngi woon ak yéen ci di wax naka la ñuy aje màkka. ñu demoon ba toll ci ki nga xam ne day def tamattu mbaa muy def alxiraan nga xam ne day njëkk umra ba noppi bu umra ba àggal nag ba yeewe ko bu dee kiy def tamattu wala kiy def xiraan nga xam ne moom du yeewe koogun ñu waxoon ne ñoom ñaar ñooñu dañuy toog nag xaar ba bisu juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski bi ñu doog a dugg nag ci aj gi. kon buñ demee ba bisu juróom-ñetteelu fan ci tabaski bisu juróom-ñetteel muy bi ñuy wooye yow mu tarwiya su boobaa ki nga xam ne da doon def aj Màkka bi tudd at tamattu moom day armalaat ndax moom bam noppee ci umra ba dafa yeeweeku ba ñu ko aay woon yëpp mu ko doon def moo tax ba su demee ba bëgg a duggaat ci aj Màkka gi moom day armalaat su ko defee bu demee ba Màkka rek béréb bu mu fa jot foofa lay armale foofa ca Màkka fa lay armale. bu dee nag kii def aj Màkka bi tudd alxiraan moom kooku moom du armalaat ndax kooku moom ba mu noppee ci umra ba jotul woon a yeeweeku moo tax ndax alxiraan la doon def. bu ko defee kii def tamattu tey armalaat comme na mu armale woon ci yoon wu njëkk woy rek ba mu nekkee biiru ali noonu lay armale waat Màkka. waaw li leen wutale rek mooy yoon wu njëkk moom da ko def woon ca miqa ba te mooy biiru ali nga xam ne wax nañ ne bu dee sénégalais yi wàcc Madina foofu la ñuy armale. waaye yoon wii nag moom comme Màkka la ko fekk foofa ca Màkka rek fa lay xool béréb bu ko fa neex mu armale fa. su ko defee nag ñoom ñett ñëpp ñi kiy def tamattu ak kiy def alxiraan ak kiy def al ifraat ñoom ñëpp ci bisu juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski ci lañu nag daal di dugg nag ci aj Màkka gi. kon ginnaaw boo xamee ne kiy def ifraat ak kiy def at tamattu armal nañ ànd ak kiy def alxiraan nga xam ne moom jotul woon a yeeweeku dañuy daal di dem nag Mina te fexe faa àgg balaa tisbaar a jot. bu ko defee bu ñu àggee Mina waxtu tisbaar maanaam dañuy fay julli tisbaar foofu ci Mina julli fa itam takkusaan julli fa itam timis julli fa itam gee ñeenti waxtu yëpp foofu ci Mina lañ koy jullee. waaye julli yooyu yi nga xam ne ñeenti rakka la moom dañ koy wàññi. mooy yooyu ñu wax rek tisbaar ak takkusaan ak timis gee yëpp dañ koy wàññi bu ci ne ñaari rakka lañ koy julli. waaye nag ñu fàttali ne julli yooyu moom kenn du ko boole maanaam kenn du ko jamoo julli gu nekk ci waxtoom lañ koy julli waaye nag dañ koy wàññi. su ko def booy dem Mina itam nag bul fàtte labbayka boobu nga doon wax ba nga armalee labbayka boobu nga doon wax te muy labbayka allahumma labbayk labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. loolu doo ko bàyyee da ngay continuer di ko wax rek. bu ko defee kon boo jullee tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee foofe ca Mina ba noppi foofa ca Mina ngay fanaan ba xëy. soo xëyee nag ba jant bi génn maanaam ba bët set ba jant bi génn nga daal di dox nag ngir dem Arafa ci bisub juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski. waaw di fàttali ne li ñu waxoon léegi ne dangay wàññi ñeenti julli yooyu maanaam ñett yi lañ bëgg a wax ndax ñetti julli yooyu moom mooy julli ñeenti rakka mooy tisbaar bi ak takkusaan bi ak gee gi. waaye timis gi moom mooy timis go ngay julli ci Mina moom doo ko wàññi ndax julli ñetti rakka kenn du ko wàññi. waaw kon boo àggee Mina yaa ngi fa julli tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee julli ñeenti rakka yi rek moom ngay wàññi def ko ñaar te mooy tisbaar ak takkusaan ak gee gi waaye timis gi moom doo ko wàññi. kon soo defee loolu ba fanaan Mina nag ba bët set daal dafay jóge nag ngir dem Arafa ci bisu juróom-ñeenteelu fan bi ci weeru tabaski bi ngir taxawi Arafa. ba tey booy dem Arafa da ngay continuer di wax labbayka bi nga doon wax loolu moom mooy li gën a wér. man nga itam di boole di tuddaale yàlla ci yoon wi ak di ko jéggulu ak di ko ñaan. Arafa itam boo fay dem na nga fa fexe àgg balaa tisbaar a jot Arafa balaa tisbaar a jot te boo àggee boo mënee wàcc ca place ba ñuy wax Namira jenn jàkka la joo xam ne
ma nga fa ñu tuddee ko Namira place bu yaatu la sax waaye am dafa am jàkka ju fa ne ju tuddee masjid Namira boo mënee wàcc foofa nga wàcc foofa foofee ca béréb boobee fa ngay jullee tisbaar ak takkusaan joo xam ne moom imaam moo koy jiite nga ànd ak moom ñëpp ànd ak moom ujaaj yëpp ànd ak moom imaam ji jiite tisbaar ak takkusaan ginnaaw boo xamee ne def na ab xutbaam ba noppi moom imaam bi day xutba ba noppi daal di jiite mbooloo mi tisbaar ak takkusaan ak takkusaan jooju imaam di jiite ujaaj yi da koy boole mooy da leen di jullee ndoo te itam da koy wàññi boole ci mooy bu nekk ñaari rakkaa lay doon kon bisu arafa bi tisbaar ak takkusaan da nga koy boole mooy da ngay julli bii rek sëlmal teg ci bee ba noppi itam da nga leen di boole wàññi mooy julli gu ci nekk ñaari rakkaa rek lañ koy julli koo xam ne nag tardé na yéex a ñëw ba fekk imaam jiite mbooloom ba noppi moom bu ñëwee day julli rek tisbaaram ak takkusaanam boole leen te wàññi leen buñ jullee nag tisbaar ak takkusaan ba noppi nag ci la ñëpp nag jóg ngir dem taxawi arafa boo jullee tisbaar ak takkusaan ba noppi nag ba dox jëm arafa itam labbayka boobu nga doon wax da ngay continuer di ko wax loolu mooy li gën a wér am na ci borom xam-xam ñuy wax ne soo agsee arafa da ngay bàyyi labbayka bi waaye li gën a wér moom mooy boo agsee arafa itam ba tey da ngay continuer di wax labbayka bi boole ci itam di tudd yàlla boole ci itam di tuddaal yàlla ak it di ko ñaan boole ci di jéggalu ak di ñaanal sa bopp ak bépp jullit boo xam ne bëgg nga koo ñaanal ñu fàttali ne arafa jooju taxaw fa moom daa bokk ci faratay aj màkk te loolu wax nañ ko jotaay yi weesu ba ñuy lim faratay aj màkka kon ku mu faat moom sak aj màkka du baax mukk lu fekk defoo ko ndax yonte bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na alxajju arafa kon ñu taxaw fii ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci yeneen leçon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu